dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat Maam Jaara Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bin sante Yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg sëriñ Muhammadul Muntaxa suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci lislaam ak liggéeyal sëriñ bi suñu boroom defal ko lu kawe njortam ci barkeb alxuraanul karim noonu lañu koy ñaanalee fépp fa ab jullit mën a nekk tey taxawe lislaam di sant bu baax waa jotaay bi ak fépp fu ñu mën a bàyyi koo ñëw fii yow doomu aadama xalaatal yaay kan na nga xam ne kenn nga ci mbindeefi yàlla yi yàlla gënal la lool sedd la loo xam ne sedd ko geneen mbindeef yi tàggatal la say moroomi mbindeef nga sañ ci lu ne yenn yi bu la neexee rendi lekk yenn yi bu la neexee war leen sa moroomi mbindeef yi di la sukkal di la raamal di la jox àddiya boo leen digalee ñu def boo leen teralee ñu bàyyi yow doomu aadama xalaatal xéewal gi la yàlla jox ba mel na sax mënoo koo ñàkk aha kay yàlla xañ na ko ñoo xam ne say moroom lañ jox la ko ana juróom-ñaari cër yi cër bu ci ne dénkaat la ci yow ndax xam nga ko ba lu njariñam ndax yàlla dalay jox xéewal nga wëlbatiku def ko ay ngànnaay di ca moy yàlla kon xalaatal yaay kan mel na ne nag xamoo sa bopp de yow doomu aadama yàlla teral na la lool ci àdduna ci wér gi mu la jox ci dund gi teey ci cër yu mat sëkk jox la xel mu mat sëkk kon loo koy jukkalee xumbaay bi bu mu la jay àdduna nuru na lu xumb lool waaye na nga xam ne ab diir rekk la ak a mat a xam mbaram mi ngi ñëw boo xam ne boo ca demee boo bëggee weet di nga weet boo bëgguta weet di nga weet kon nag weetalal yàlla njëkk ngay weet ci sa bàmmeel te foofa say jëf yu ñaaw rekk moo la fay weetale yow doomu aadama saa boo xëyee xamal ne barab bii ngay suuf si ngay dox mi nga lay fàttali nan la yow doomu aadama ndax yaa ngi fàttaliku ne fii mooy nekk sa kër bànneex boo mën a am bam teelaa jaamu yàlla boo ñëwee fii si man fàtte ko ndax maa lay naj ba meew mi nga nampoon sa wayjur génn allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yow doomu aadama xalaatal ne malaaka li muy rëy daraja lépp ak li muy sell lépp ak jaamu gi muy jaamu yàlla yow mën nga koo gën a kawe
ay waay tee ngaa jël sa bopp nga jaay ko yàlla xoolal ci soxna su tedd si di soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi lii lépp li ko waral jaayante gi mu jaayante woon ak yàlla moo waral lii ko yàlla rek lan war a jaayanteel ci lim ñu jëf wattaliku ci lim ñu sant tey wattaliku lim ñu tere wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kafe gi soxna si te yaay ki ko tàngal di ci faj aajo Mbàkke yaanu ko tàmmal ku ci naanul ta man ko kenn du la ñaanal lu ci waay fas ba naan ko am ko bëggee jël jërëjëf Mbàkke jëf ji kët dafa tuutul jara kañ jar nga sant ak di la ñaanal jërëjëf Seexi Muntaxa sunu mbég mi guddalu fanta wér nde yaay sagu réew mi jërëjëf Seexi Muntaxa sunu mbég mi guddalu fanta wér nde yaay sagu réew mi danu laa soppu Mbàkke ndaxte sa mbaax gi ku ko xool gis ko lambu daj dëgg gaa ngi sa gënoo soofu loo sewoo Mbàkke balla danga dit sag di sangu loolu lu wér la fu nu tiitee dem baanu geesu ba jaaxal fu nu tiitee dem baanu gis lu nu jaaxal bu nu geesoo ba yam ci yow sunu xel dal rëyuloo diisuloo wayaf nga amut dal te bañoo kenn sonnaloo ñi nga àndal danga noo dolli Mbàkke wan nga nu yoon waa desaloo boo yelloo seetal nga sa sas waa danga dis gor di garmi Mbàkke di jàmbaar fu nu déggu murit te bay nga ca sawaar kilifaa ngi ku baax ki kenn du ko laajte ku ko am xam ko mooy ko gën ci turu jullit ak moroomum jullitam nee na mi ngi nuyu xalifa général kullu murit di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko siyaare di ko ñaanal fan wu gudd lool ba liggéeyul Serigne Touba bi fu mu ko bëgg a yóbbu sa borom may ko kattan akuk wér di siyaare ci buntu kër Serigne Modou Fati Xari nee na siyaare boo xam ne ci dugalaale ci Serigne Modou Karam mi te maam Issa Mbacké waral lépp nee mi Serigne Fallou mi nga xam ne moo nekk ci ëttub Serigne Modou Fati Xari Mbacké nee na moom it ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ko wér ci turu soxna si nee di waxaat ne sunuy kàddu dañuy santaat yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekke gi nga xam ne fekke nañ ko te nekkoon feek sunuy nawle ñu jiitu ji sunu borom bàyyeegun nu fi nee kon loolu doy nag sant yàlla waaye alhamdulillahi rabbil alamina soxna si noo ngi lay ñaanal yan bi yàlla na diis gan waaye yàlla na woyof toy loolu waxin la waaye déggin lay laaj loola mooy liggéeyub Serigne Touba bii yàlla na nga am kattan ak wér-gi-yaram ba mën koo gën a jëmele ci kanam loo yow de la Serigne Saliou Mbacké waxoon daa mel ni dangaa dégg wax ja daf ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ bi daan def ci ñoom macha allah yow nag yaa nga ca loola ñaata daara lañu wax ni moom nga taxawal ci Sénégal te Abdoulaye Dieye mii di sa jëwrin di ko faral di wax ñu di ko dégg
loola day ak sant yàlla bu wér ak sant yàlla bu wér a wér la ndax xëy na sa ngóora la ndax xëy na sa ngóora la ak sa farlu ak sa farlu waaye loolu lépp waaye loolu lépp sa bëgg da caa bokk sëg bëgg da caa bokk nit nit loo ko dimbali dimbali loo ko dimbale dimbale loo ko jàppale ak loo ko jàppale jàppale amatul bëgg te amutug bëgg du neex a dimbali du neex a dimbale du neex a jàppale du neex a jàppale loolu nag suñu borom daa dogal yow nag sunu borom daa dogal li soxna jaaratullahi gënoon a bëgg li soxna jaaratullahi Mariama bu so gënoon a bëgg muy alxuraanu karim muy alxuraanul karim ba tax na ñu naan jigéen ji dëkkaaleeg boromam ba tax na ñu naan jigéen ji dëkkaaleeg boroomam yow loolu nga doon xeeñ ne yow loolu nga doon xeñtu ba suñu borom may la ci ñi ba sunu borom may la ci lii nga ci am wolof nag nee na wolof nag nee na ku ñaan ñàkk ku ñaan ñàkk soo jëndee am soo jëndee am yow da ngaa jënd yow da ngaa jënd li nga am li nga am mënumu ci dara mënuñ ci dara kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara tegul lu ko dindi gisaguñ lu ko dindi noo ñaan kon nag noo ngi lay ñaanal fan wu gudd wér-gi-yaram ak wér gu yaram mu yàgg fee ñëw mu yàgg fee ñëw mu yàgg fee ñëw ñu yàgg fee ñëw yàgg ànd waar wi yàgg ànd waar wi ci dara ji sëñ Touba waa Kaolack yee fa nekk nag waa Kaolack yee fa nekk nag bëgg naa ñu dolli leen a ñaanal bëgg na nag nga dolli leen a ñaanal bëgg nañoo liggéey bëgg nañoo liggéey de Mbàkke te gis nañ bunt te gis nañ bunt bu nu fi sa borom bàyyee te bu nu fi sa borom bàyyee aw fan wu gudd ak wér aw fan wu gudd ak wér danañ gën a xam li ma leen danañ gën a xam li ma la wax loolu daal la ñu sàkk woon naa ko gën a fedd naa ko gën a feddliwaat ba ñépp dégg ko ba kenn ku ne sànni ci saw lor suñuy mébét ak suñu yéene lépp suñu borom lañ ko bàyyee kon daal xam na ne sëñ Modou Kara loolu moo doon suñu kàddu di jottali ko ci njabootu Serigne Modou Fati Xari Mbakke te buntu ba Cheikh Mouhamadoul Fadal nekk fa di ko ñaanal bu baax jataay bi yàgg lool dara ji Serigne Touba ñun demunu fenn waaye dendul asaar ci yoon wi nag murit gi moom néewuñu doon xëy rek cëpp ci ne li xew ci kër yu mag yëpp ñoo ngi koy yëg te doxin wi rafet na macha allah kon nag yàlla na nu yàlla may fan wu gudd wànd ko wér ak mucc ci dara ji Serigne Touba ba liñ ci yéene yëpp ñu mën koo jëflante jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullah rabbil alamin asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum sëñ Modou Kara Mbakke asalaamaaleykum soxna Issa Mbakke ñoo ngi yëkkati sunu nuyoo bu tedd gën ngaa tedd ngay nuyoo jullit ak moroomam di leen ko jébbal di ñaan nag ngeen jottali ñu ko kii ñu wax ne sànq mooy suñu mbégte nekk ci bopp yoonu murit di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu jottali ñu ko waa kër Serigne Touba yëpp bu loolu jàllee sama njalbeenu wax nag damay ñaan tey ñëpp ñaanal ma ndax dama lottu ci lii ñu ma sant tey Baye Demba Sow dinañ ci ñëw léegi dafa am lu ko yàlla cërale loolee nag ñi fi daa teew daaw ak daaw jéeg ay doomam yoo xam ne jàng nañ wattu alxuraan wattu addisu wattu mbindum Serigne Touba daa mën a waxtaan ak njaboot gi mën a waxtaan ak jotaay bi lu leen di jariñ muy aw bind woo xam ne mën nañ ko jàpp ren ba déwén da nga di ko jëfandikoo tey nag ñu yebal naam seen xalifa mais di màggatum jàngalekat bu amut solo xamul dara lu muy wax looloo tax may sàkku ngeen ñaanal ma yéene ji nag ak loolee xale yi sàkku ci man ma war koo yëkkati ci kàddu jëmale ko ci mbooloo mi dinaa ci jéem sama kemtalaay kàttan ndax damay wax rek la sama rakk ji doon wax sëñ Bay Sow dafa ne Maam Issa yow de dàq nga ci murit gi su ma doon gone ak su ma doon jigéen ndax lii nga def ci yoonu Serigne Touba defal ko sa maam Serigne Touba defal ko Cheikh Massamba Mbacké waaye defal ko it soxna si nga xam ne moo ñu fi tax a daje ku ci teg sa bët xam ne boo newoon jigéen laa rek toog fële loolu du mën a nekk boo newoon it xale laa
ndax ñun ñii di wax ak yow am na fu ñu ànd ak yow am na fu ñu jaar ak yow dégg nga kersa ak worma dina tax duñ ca yegg mais yow xam nga Baye Demba Sow xam na man mii di taawam xam naa loolee nga seqoon nag ak Baye Demba tax nga wëlbatiku jàpp fay kóllëre sa digganteeg waa kër Baye Demba ba lépp loo yëkkati ci àddina soo sañoon soo gis waa kër Baye Demba Sow soo sañoon loo yëkkati dégg nga ñu jàppandoo kook yow soo sañoon looy defit dégg nga diisoo kook ñun ba ci démb dama dugg asalaamaaleykum mu woo ay mbokkam yëpp ne leen sama xalifa yegsi na kon loolu dégg nga mooy kóllëre goo xam ne da nga koo motale dégg nga ñu ma ko dàq wax fuuf waroon koo wax yàlla dogal nag tey ñoom ci seen bopp ñi ngi sàkku ñaan dégg nga bàyyi leen di gannaawale suñu mbokki intellectuels yi jóge ci réew arab yi bu ñëwee rek oustaz lañ leen def bàyyi leen sëriñ daara yi lu ñu wax ngeen stigmatiser ay daara bëgg leen féetale ci gannaaw te yàlla xam ne de njàngale ma am ca daara yi moo gën fuuf njàngale mi nga xam ne man fa laa nekkoon ndax xam naa ci dara kon yéen dégg nga sant nañ leen gërëm nañ leen ci seen ànd ak soxna Maam Issa ak jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne mooy sunu njariñ tey di suñu njariñ ëllëg di seen njariñ yéen ñi di njariñu soxna si loolu rek dégg nga moo ma inspiré ba ma xam ne dégg nga dinaa wax jëmale ko ci yéen ñooñu sant leen sant koo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem li ci des nag ma doon ko wax léegi Baye Demba juumoo sax sëñ bi nga nee sëñ Modou Gala Sow Baye Demba yàlla da ko mayoon lu ne sëñ Modou Gala Sow moomu jox na ko soxna dégg nga mu ànd ak sëñ Modou Farid Khady man mii am lu ma ci xam ndax fekke naa ci lu ëpp ñaar fukki at wala juróom wala fanweeri at ndax sëñ Modou ma ñaanal 1966 may defi en 36e moo ma ñaanal 1973 may defi bac man it ma wëlbati ko keroog ba sama doom waree def bac ba yëkkati ko ba ci sëñ Cheikh Mbacke dégg nga jox ko ne ko yaa koy ñaanal ndax sa bàyyi ma ñaanuloon Baye Demba loolu la ànd ak seq koog sëñ Modou Farid Khary soxna si xam ko yéen ñi ngeen xam ko ñi leen mag te maasa woon ak man it xam ko bu baax a baax moo tax tey sama xol dina tooy ndax sama xel daa dem ci sëñ Cheikh Massamba ibnu Modou Farid Khary mi nga xam ne tegoon na ma loxo ci mbagg ne ma doo fi taalibe da nga sama frère nga dañuy ànd turu Baye Demba ci ñun ñi mu jur wallahi lazim ci sëñ Cheikh Mbacke la jógee. ne mi ngi nuyu ñëpp ne di leen siyaare di leen ndokkeel di leen massawu ci coono yi di leen jaajëfalit ne xam ne fi ngeen ñëw metti na sori na waaye ne ñëw fi rek moo war ndax soxna si fi ne ne dafay tëdd liggéey fi liggéey bu rëy te ku sëriñ bi nangu sab liggéey ne nga war a ñëw wetli ko fi ne kon ñi ngi leen di nuyu ci turu soxna Maam Issa mi toog ak mbooleem ñi nu seqal liggéey bi ne di leen jaajëfal bu baax a baax ne di sant kilifa yi ñu fi nekkal muy sëriñ Konde Dia ak sëñ Aliou Silla ak sëriñ Modou Mbaye ak mboolem ñi mu àndal ne di jaajëfal nag mbokki boppam yii nga xam ni da soxna si daa bokk ak ñoom sëriñ Touba te fu mu leen woo ñu wuyu ko fa te mus ñoo toqi benn yoon ne ca lii mu ci am nee na bëriwut ñu ko am ci yoon kon ne loolu ndimbalu suñu borom la yal na yàgg kon nag tàmbalee cant gi ne ci ni ko si Abdoulaye Dieye waxe léegi góorgóorluwaat rek fedd li laxasaay cant gi it ne di ci dugal waa kër Alaaji Demba Sow ndax suñu diggante ak ñoom ne ñoom suñuy mag lan ci ñun ñi nga xamee ni ñoo nekk sëñ Modou Farid Khary doon ay gone ndax sëñ Murtada ñëw na gane sëñ Cheikh ñaari yoon ba ñett te jëmmi Baye Demba tax ne loolu lu rëy la ci kër sëñ Modou arsif la fay di sant Serigne Touré ne di sant Baye Serigne Touré sëñ Massamba Touré ak sëñ Massamba Touré ak mboolem seeni rak ak mboolem seeni rak li mu wax li mu wax
lu ñu dund la. nee lu ñu dund la. lu ñu xam la. lu ñu xam la. lu ñu fekke la. lu ñu fekke la. ci kanamam lañ gone woo. ci kanamam la ñu gone woo. ba xëy màgg toll nii. ba xëy màgg toll nii. te ba ñu ne ci kër ga. te ba ñu ne ca kër ga. dafa nekk suñu waajur. dafa nekk ak suñuy waajur. mosuñu fa am lu ñu naqari. nee mosuñu faa am lu ñu naqari. ba tey jii. ba tey jii. gone yu fi bari. nee gone yu ci bari. sunu njaboot lañu. sunu njaboot lañu. kon loola. nee kon loola. cër la boo xam ni. cër la boo xam ni. bu ñu delloo la. bu ñuy delloo la. kon yàlla leen yàlla fay. kon yal na yàlla fay. nañu jàppe soxna si. nee ni ñu jàppe soxna si. ak nañu jàppe soxna nday say. ak ni ñu jàppe soxna nday say. dara ump ñu ci. dara ump nu ci. ndax ñooy suñuy jigéen. ndax ñooy suñuy jigéen. fu ñu yendu ñu war faa. fu ñu yendu nee na. ñu war a nekk seen wet. nu war a nekk seen wet. te leen di jàppe day nañu sëkk. te na nga leen jàppe day nun sëkk. xebatuñ ca dara. xebatuñ ca dara. kon yàlla na yàlla yàggal ànd bi. kon nee yal na yàlla yàggal ànd bi. bala Serigne Cheikh yaakaaroon. nee bala Serigne Cheikh yaakaaroon. te def ko. ca def ko. yaakaar joojee bañ a tas. ca rafet nañ ci jot lool. di soññee nag. nee di soññee nag. ci liggéey bi Cheikh Abdoulaye doon wax. ci liggéey bi Cheikh Abdoulaye doon wax léegi. ndax man dama ci amum tiit ñaari yoon. ndax moom nee da cee amum tiit ñaari yoon. xam naa li muy wax lu ko ñor la. ndax xam na ni Abdoulaye Jéey mii li muy wax lu ko ñor la. dégg na keroog jaayante ba. ndax dégg na keroog jaayante ba. mu tudd ko. mu tudd ko. ni daayira yi. ni daayira yi. nañu daan doxe wuñ ñi. nañu daan doxe wuñ ñi. te man jaayante bi at mu ne ma teewe ko. ca moom ne jaayante bi at mu jot mu teewe. xam na ma daan demee demewuñ. xam na ni it na mu daan demewuñ. bu déggaatee mu waxaat fii. nee na bu déggaatee mu waxaat fii lii. kenn ku ne da nga engagé woon. kon kenn ku ne da ngay engagé wu kon. da nga engagé woon. kon kenn ku ne da nga engagé woon. ngir Serigne Touba. ngir Serigne Touba. te engagé nag. te engagé nag. asgor bu ko defee. asgor bu ko defee. daa war a àgg fa mu jëm. daa war a àgg fa mu jëm rek. engagé ci yoonu murit. te engagé ci yoonu murit. mooy biir bàmmeel. mooy biir bàmmeel. yàlla yeex. yàlla na yeex. kon sëñ Abdou Lahad. kon sëñ Abdou Lahad. liggéey bi. liggéey bi. la ma leen ci waxoon rek. nee na la mu leen ci waxoon rek. fu ngeen nekk. fu ngeen nekk. man ngeen fa nekkal. moom ngeen fa nekkal. maa fi waroon a nekk. ndax moo fi waroon a nekk. waaye damaa nekk ak sama kilifa. waaye daa nekk ak ay kilifaam. sama jot matawu ko. nee na ba ak jotam mayewu ko. waaye liggéey bii. waaye liggéey bii. li nga wax léegi ci carte de membre yi. li nga wax léegi ci carte de membre yi. xam naa dañuy waxtaan ak njiiti daayira yi. nee na xam naa dañ waxtaan ak njiiti daayira yi. ngeen def ko wenn sas rek. ñu def ko wenn sas rek. ni ngeen def carte poroxaan yi. ni ngeen def carte poroxaan yi. ngeen def ko ko. ngeen def ko ko. ku dagg carte membre. ku dagg carte membre. sa cotisation duggaale. sa cotisation duggaale. bu ngeen amoon 1000 membres. ndax bu ngeen amoon 1000 membres. dana mat 3 millions. dana mat 3 millions. te fii. ku fi xas ba indi nit. ku fi xas ba indi nit. léppam yow la war. léppam yow la war. kon nag bala ñu fee indi nit. kon nag bala ñu fee indi nit. nañ ko fa jëlee ci condition yu baax. nañ ko fa jëlee ci condition yu baax. xam ni ko fi ñu jëm jafe na. nee na xamal ko ni ko fi ñu jëm jafe na. te ab liggéey fa am. te ab liggéey fa am. te jaayante la. te jaayante la. kon mboolem fu daayira ne. kon mboolem fu ab daayira ne. ñoo ngi lay soññ ci ñu ngi lay soññ ci kàddu yooyu. ñu waxtaanaat ci. ñu waxtaanaat ci. yokkaat pas-pas bi. yokkaat pas-pas bi. yokkaat pastéef bi. yokkaat pastéef bi. ndax lu ngeen ci mën a def. ndax lu ngeen ci mën a def. lu mu bari bari. lu mu bari bari. te soxna si def ci alalam. nee na du tee soxna si def ci alalam. léegi ñu koy nuyoo. ndax léegi ñu koy nuyoo. ak li ñu koy siyaaree. ak li ñu koy siyaaree. lu ko leew domm la. lu ko leew domm la. te lu mu war a dunde la. te lu mu war a dunde la. bu ko dee fayee bor nag. waaye bu ko dee fayee bor nag. ma ngay bëgg a métti. ma ngay bëgg a métti. kon nañ góorgóorluwaat. kon nañ góorgóorluwaat. feetliwaat laxasaay yi. di sant bu baax nag. di sant bu baax nag. soxna Faamaloo. soxna Faamaloo. ak suñu yaafaatu Mbeng. ak sunu yaafaatu Mbeng. soxna Assu Mbeen Jaañ. ak soxna Assu Mbeen Jaañ. soxna Assu Jaañ. soxna Assu Jaañ. Anta Jaañ. soxna Anta Jaañ. ñu ma ràññee ci mbooloo mi lañ. nee na ñu mu ràññee ci mbooloo mi lañ. yàgg ak moom lool. te yàgg ak moom lool. te mosuñoo dellu ginnaaw. ginnaaw. kon mi ngi leen di ñaaxaat. ñu soññiwaat jigéen ñi. ndax ahlu kafe kat nee na yéenay seen yaay. te daayira bu am léegi. te daayira bu am léegi. ak nu mën a doxe. ak nu mën a doxe. jigéen ñaa koy doxal. ndax góor ñi taluñu ko. kon nag defaat leen ay cellules. kon nag defaat leen ay cellules. wutaat ay carte de membre yu dëgër. fondation waat ahlu café. ñu doxal ko. ñuy laaj lu ñu man. te da koy dugal fu ñu xam. nee na loolu daal lay santaane. te foofu la nekk. ak soxna Ndey Jenn mi. waaw moom it ci membre fondateur yi la. kon Sëriñ Daam. am ngeenu sas. yow mi ñuy dénkub xaalis. waaye nee lam defoon ci yow de bu deñu. nee na dërëm du ca saaw. xaalis nag boo ko yoree. loo sol lu ne. ñu yaakaar ni ca nga ko sole. waaye xoole fi ngay teg sa tànk. te xam ne alali mbooloo nga yor. alali ay gor la. te sëñ Tuubaa ci la jëm. te loo war a def. ay gor dajale ko jox la. nee na war nga leen ko sàmmal bu baax. ba fa ñu bëgg mu dugg fa dara bañ caa saaw. ndax li ko tax a jóg lépp mooy lu jëm ci bis bi ak lu ko jagal ak luy teral gan ñi. kon nag soxna si ñu ngi lay doon sant bu baax di la ñaanalaat nga yàgg fi te wér ndax sa taxawaay ci ñun
umpuñu ci saayir ak ci baatin ndax fan yii nee na mi ngi woon ci mbirum yëngu-yëngu àdduna nee na keroog ba mu ko waxee dani ko da nga falu te booba it nee na waajulu ta nee na waaju ta falu ndax daa bëggoon a fale nee na kon xëy na lam ñu woowee ma ca dugal tax na fal googee nee na ñu falaale ko ca ndax lu toll ni département Mbacké buñ jiitalee Sëriñ Fàllu teg ko ca nee na loolee ab cër la kon nag ñaanam googee xeebu ko kon nag yal na la fi yàlla yàggal bu wér te wéral la yaa ngi ñi nga àndal liggéey bi ci barkeb Sëriñ Touba bu loolu jàllee nee na mu dénk ko ab taalibe bu baax boo xam ni bi mu jaxasoo ak moom da yàggut waaye lim jëf ci moom nee na taalibe mus koo jëf ci moom nee na mu koy seereel moom mii muy soxna Yaasin jëmm la joo xam ni bi mu ko joxee léegi Sëñ Touba la koy xoole te matu ko nee na day dem ba rëccu jëf yi muy jëf ci moom nee na ndax ni mu ko def noonee la war a def kilifaam nee na te yitteem mayu ko nee na kon loolu mi ngi la koy seereel barki démb bi mu fiy jóge dafa jaayante ni ko damaa bëgg nga yóbbu ma Xuru Mbàkke nee mu yóbbu ko Xuru Mbàkke mu ni ko yóbbu ma naawel mu yóbbu ko naawel mu ni ko indi ma Poroxaan mu ni ko damay jaayante ak soxna Jaara damaa bëgg bala ñoo eggaat ci màggal gi yàlla may ma njaboot wala mu jox ma oto bu baax ma jébbal la ko jaayante naa ko maam Jaara te yaakaar naa dana ma ko nangul nee na mu ni ko nag murit moom buy ñaan na ñaan la gën ci moom rek suñ borom ndax da nga ko ñaan mu may la te may ga xamoo fu mu ko jëme nga waroon a gàtt fan gudd fan nga waroon a damm mucc loolee nee suñ borom nangul nag ko démb nee na bi ñu ko defee vice président conseil départemental ba mu génnee ca bureau ba ab oto gaare fa mu taxaw mu jënde ko juróom-benn million jox ko addee Sëriñ Touba nee ma ne man day li ma nekk sëñ bi da koo gën a gaaw naa féeteeg sëñ bi rek ndax sëñ bi mooy lépp kon nag soxna si ñi ngi feddiwaat sunu laxasaay di gën a góorgóorlu xam ni ñaan yi nga doon ñaan dara moyunu ci ne moom it ñaanal ko ndax bëgg na lu baax te sagu na te la muy def bëggul koy wax sax soxna magu may jóge Italie démb ndax xam ni moo nekk ak moom seere ko la muy def ba bëggul kenn wax ko defee ba noppi ay jooy la koy booleel moom nag moom mi koy jëfal te mu xam ko dana la ko seereel ndax lu baax ku ñu koy defal war nga koo wax ña ko defut jéem ko ña ko def ñu leen di ñaanal ba ñu ndax ñu àgg fañ jëm yal na ko yàlla dimbali la mu bëgg daal la muy yóotu moo ko xam ak yow mi ko booleeg moom yàlla nun Sëñ Tuubaa defal ndam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññaan ñëpp nag ci liggéey bii lu ci waay defut wala nga yor ko di ko ci bañ a def ba mu dem da nga soxna Jaara la tax a jóg loolee dina romb te doo xam fu mu jëm ndax xaalis moom mën naa bari waaye doo xam fu mu jëm kon nag lu ñu deful sëriñ bi nañu xam ne loolee moomuñu ko bis bu nekkit am murid dana ñëw ci mbir dogu ci barkeb soxna Jaara wala ci barkeb sëriñ bi bu ma amee nangam def nangam ba sëriñ bi indil ko loola mu jëme ko feneen loolu alku la ci am murid yàlla ci yàlla musal lu ñu woo ci sëriñ bi ba sëriñ bi indil nu ko nañ ko def ci sëriñ bi te xam ne loolu ñàkkuñu ko wenn yoon kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku fi indi njàqare wala tiitaange lu mu mën a doon boo fi jógee yàlla boo ko delloo boo fi jógee képp koo gis mu am njàqare mbaa tiitaange bu la gisee loolu yàlla ko yàlla saafara barke Sëriñ Tuuba sant nañ ñëpp gërëm ñëpp aratullah maam isa jara andal madu
wallaay ku ànd ak nu àndal lu nun deex laajo am isa jara àndal ba dem jinnaana ànd ak ki ma àndal lu nu deex laajo am isa jara àndal ba dem. ginnaaw bu nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant di sunu yaakaar tey ëllëg xaadimu rasul ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal lool te may ko wér defal ko mboolem njaboot Serigne Touba gépp di nuyu mbooloo mi ci turu soxna maam Isa Mbàkke ahlu café bintu Serigne Modou Fati Xëri ibnu Cheikh Mazamba di nuyoo itam ci turu rakkam ju baax ji di sunu kilifa di Serigne Modou Kara Mbàkke moom Serigne Modou Fati Xëri liggéey bii muy jëwriñ ji waaye nag ay magam dañu ko doyloo jox ko yeneen i liggéey yoo xam ne ay responsabilités yu rëy la ci kër Serigne Modou Fati Xëri mu nekk foofa nekkal fa soxna si nekkal fa mbooleem ay rakkam ak magam fii nag ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak soxna si su ma nee ñun nag baat la bu làmb mbooloo te mbooloo moomu mën naa am sax am na ñoo xam ne seeni tur liñ koy dégg bariwul suñu waree jël kàddu tam duñ ko jël waaye nag li ëpp ci liggéey bi ñoo koy def kon ñooñu dina jaadu man mi séq ak ñoom liggéey boobu su ma jëlee kàddu ma tudd seeni tur ba mbooloo mi xam ne ay jàmbaar tigi lañ ndax Porokhane bañ ko dalee waajal ak léegi ëpp na 3 weer bàyyi nañ seeni liggéey ay yooni yoon ñëw Porokhane di xool tam nu ñu def ba suñu ñëwee nekk gi mën a yéwén kon ñooñu soxna si maa ngi lay seedeel ne muy waa bureau bi séq nañ liggéey bu rafet boo xam ne ñu ngi koy diisoo di ci waxtaan mu jaral leen seen guddi seen bëccëg seen suba seen ngoon jaral leen tam def ay sacrifice yu rëy ba bàyyi seeni liggéey ngir liggéey bi jag ma man cee tudd Serigne Dame Kara mi nga xam ne moo nekk trésorier général lépp lu jëm ci wàllu xaalis moom moo koy saytu ñu di ko sant baax di ko gërëm mi ngi nii toog waaye Serigne Aliou Sarr mi nga xam ne moo nekk secrétaire général bi di bind waaye sëñ Mamoun Ka mii nga xam ne moom lañ toftal ci man mu topp ci sama ginnaaw te nekk itam suñu kilifa ndax suñu mag la suñu lépp la ñu bokk maam Cheikh Moussa Ka waaye itam sëñ Modou Sarr yore lépp lu jëm ci wàllu organisation ak superviseur ak Serigne Dame Diop mi nga xam ne moo yore waañ wi ñoom sax gisu leen fii parce que ñu ngi ci ay liggéey yu rëy yoo xamante ni bi mënut a ñàkk ci liggéey bi ñooñu dañoo ànd ak ñoom liggéey bi tañ di ay jàmbaar di ay kilifa ma war leen a sant ci kanam soxna si ci ànd bu rafet bi ñu ànd suñu baay daam ñang baay ndomba taxawaay bi ñu am moo tax soxna si décoré leen léegi te ñooy magi liggéey bi waaye suñu rakk sëñ daam café ak mboolem ñi mu àndal ci café gi ñoom itam am na ay poste yu bari yu ñu occupé ci liggéey bi di ko doxal nu rafet ak suñu yaay yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal muy ko mel ni soxna Faati Anta Touré dafa am gàllankoor ba ñëwut suñu yaay soxna Ndey Diouf waaye tey liy wane ne ahlu café liggéey bu matale la mooy bi ñëwut tam am nañu leen wuutu ci waañ wi te dara feeñu ci ak mboolem nag yeneen commission yi mooy commission yi yor bâche yi commission ndox mi ay commission yu baree bari la yoo xam ne ku ne am nga loo yor mënuñ leen a lim waaye bu ñu tuddee kilifa yi rek mel nañ tuñu waa bureau bépp soxna si maa ngi lay seereel na waa bureau bi liggéey nañ liggéey bu mucc ayib ci waajtaayu màggal Porokhane ba ci bis bi te incha allah danañ ko terminer ci jàmm ak salaam. Mbaye Guèye mi nga xam ne moo yor sono bi moom itam bokk ci bureau bi di jàmbar ci liggéey bi ku ma tudd rek xam naa ne maa ngi lay jégul suñ góor yàlla mbay mii am na fi lu mat weer te ci suñu ay service la nekk moo yor wàllu bétail sëñ Bamba Ndiaye mi yor culture di dajale alxuraan ji ak li ci aju lépp ñu ngi leen sant leen gërëm
di siyaar nag suñu kilifa yu baax yi fi teew yëpp jarul ñu leen di tuddaat ndax tuddoon nañ leen te waxtu wi dafa xaw a sori xam naa ñu ngi jéggulu sëñ Modou Kara ak kilifa yu baax yi jotaay bu yàgg bi waaye ndajem murit moom da ngay xam rek ni nga koy tàmbalee waaye doo xam ni nga koy àggale waaye ñu ngi tuub baax tey jéggulu di siyaar tam bokki soxna sant Mbàkke yëpp di leen jox wàccuwaay bi leen yàlla jox ñoom itam lim nañ leen du jar ñu koy limaat waaye di nuyu suñu bàjjan ajaratu Famaloo mi nga xam ne moo jiite fédération ahlu café ca Ndakaaru di nuyu itam Serigne Fallou Sow ak mboolem njabootu Baye Demba Sow di rafetlu seen i taxawaay ak seenu jàpp ci liggéey bi ak seen kóllëre rek soxna si yàlla na ko yàlla sàmm di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom liggéey bii fu mu àgg ñoo ko fa àggale muy njiiti daayira yi ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew kenn ku ne bi nga yëgee ne màggalu Poroxaan jàpp nañ ko da nga cee def itte di ci dox di ci wax bañ egsi fii ñu egsi tey kon njiiti daayira yi ameel nañ leen jukkeel ndax jiitu dafa metti waaye ñoom ñu ngi jànkonteeg jafe-jafe yi di góorgóorlu ba liggéey bi lépp lu ci diis ñu yenu ko te jëmi soxna jaar rek tax ñu ngi leen sant leen gërëm di santam ñi jàpp ci organisation bi ñëpp moo xam docteur yi la moo xam ñi nekk ci yenn wàll yi la ndax liggéey bi daa yaatu di santam waa Saalum ndax ñoom lépp lu jëm ci wàllu matt mi ñoo ko jaayante te dañ koo dem taxani ca àll ba loolu xam ngeen ne metti na oto yi dem ñu chargé ko indi ko déchargé ko kon ñu ngi leen di santam ñi nga xam ne tey ji yàlla dafa dogal seeni njaboot jaxasoo njabootu soxna si ci dencante ak ñi jiitu woon ñii ci jëf ju rafet ji yàlla na yàlla maasi fay ñëpp ci barke borom Touba mu mel ni nag dañoo bëggoon liggéey bi nañ ko defee woon Touba daayira fa jébbulee woon ñu lim leen ñu bëgg itam lim ñi jébbulee fii bañ xam ne liggéey bi nga xam ne moom la waa bureau bi di def ab liggéey la boo xam ne bu leer naññ la boo xam ne kenn ku nekk mën nga koo seede ndax lu fi waay joxe dañuy bind saw tur bind saw sant bindal la màndarga muy wane ne jot nga ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne amuñ lu may moom te waajuram dajale ñu fi mu liggéeyal umma bi liggéey bu rëy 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 daa waxoon ci aw bayit ne nabaxtukum maan ala kadin bada lii xabla an ara ridan muhabbada yéen ñi ma yaakaar di ay murit naa leen yee gi ma leen di yee dama leen a bëgg a xamal ne lu jiitu may am ngërëmal yàlla ab coono moo ko lay tay bu méttee métti koo xam ne ba nga ganee jamono ba ni nga génn jamono toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom ci yonent bi ngay xëy wala ci yàlla ngay xëy di gont ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi amul am xëy amul am ngont lu may boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaj ak dundam ñaari xaaj juróom benn weer yii muy tagg yonent bi te wàññiwu dara ci jaamo gi juróom benn weer yii muy julli ci moom te wàññiwu dara ci ak jaamam salaatu sitta bi mata sitta taati ibata ma ati sahi te nenul da ko booleeg di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag kooki képp koy tuddoo te tey jëfandikoo baat bi ñuy wax bëgg lu yomb doo mën a dem mukk ndax Sëriñ Tuubaa da wax ci Masaalikul Jinaan ne loxoy neen ak nooflaay mënta may ma kenn dara dama leen di jox misaal mi di leen wax ne suñu ñëwee Poroxaan ñëw fekk kër gi widd dara nekku fi ñu toog ba bisu Poroxaan kër gi fees dell doo am foo teg sa tànk la ko waral mooy soxna si at mi yëpp day dox ci luy tax bu ñëwee Poroxaan dal bi fees dell loolu du ci noppalu seen saa kon ginnaaw sëriñ bi noppaluwut doomi sëriñ bi noppalu wuñ mag ñi Sëriñ Tuubaa defaroon noppalu wuñ ñun taalibe yi ku ci bëgg a noppalu rek da ngaa bëgg sa bopp lu la jomb te it sonn mënut a ñàkk moo tax Cheikh Mamadou Mountakha ne ku baax da nga sonn ku bon da nga sonn kon nañ fexee baax rek te sonn soxna si coonoom yëpp da koo jooyal ci Sëriñ Tuubaa ak soxna Jaara te ñun ñi ànd ak moom am nañ luñ ci xam waaye barab yi ñuy dem di leen fekk itam am na luñ ci xam kon nag lu ko liggéey bi jaral moom mi sant Mbàkke di sëtub Seex Masamba ñun tam nañu ko jaral ngir ñu jàppalee ko ci liggéey bi ndax am nañu ko wax liggéeyu sëriñ bi soo jàppee mu dem soo jàppul mu dem kon da ngay jàpp rek mu dem kon ñu ngi soññaat daayira yi di leen ñaaxaat ñu xam ne nag su fekkee dañuy waxante nag dëgg rek nanu xam ne Poroxaan kat suñu fi jógee tey dañoo war a tàmbali waajtaay wi jëm ëllëg soxna si ma di la seereel ne
dal bi bu ñu ko defoon ñaari xaaj, benn xaaj bi ñoo bokk ci daayira bi, benn xaaj bi ñi ñëw ci daayira bi bokk ci seeni bokk fii lañ leen di fekk. kon nag ñun suñu waajtaay war nañ koo gën a yokk. ñenn ñi nag ay soppe lañ, ñenn ñi dañuy dégg aw turam, ñenn ñi dañ kumba ab dalam. kon loolu lépp nag ay responsabilité la yu nekk ci suñu kaw yoo xam ne waruñu koo sëgg, waaye dañoo war a jël responsabilité yi. su la yàlla joxee mbooloo mi jël seen xol def ko ci yow, yow itam nga fexe ba wàccoo ak seen àq. te seen àq mooy soo amee gan nga teral ko, ndax yàlla moo wax yonent bi ne ko ñi la gëm bis penc ci gëm ma suñu amee gan nañ ko teral. kon nag ku fi ñëw xajoo nañ la ci suñu xol, xajoo nañ la ci suñuy kanam, xajoo nañ la ci suñuy bernde. kon moo tax nag ñu daayira yi ñu war a jël responsabilité góorgóorlu ba suñ jógee fii tey ñu tàmbali suñu waaj tey jëme ko déwén, ba daayira bu nekk sasoo dara loo xam ne day wax ne ala kulli xaal loola bu ko dee doogut dana ko def. te képp ko jaayante te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax nga jaayante ko, man ma wat Cheikh Abdoul Ahad ne da nga ko am. ndax ginnaaw da ngay am bis boo xam ne sa bopp nga ko tudde, moo xam ngénte la, moo xam céet la, moo xam leneen la, nga jóg rek ci sa coobare bopp yàlla lijjanti ko ngir teral gi mu teral doomu aadama. kon nag yàlla moom su amee bisam loo ca bëgg a def rek soo amee dogu gi da nga ko ca def. kon nañu gën a farluwaat ci tegi daayira yi te bañ a nekk ay muriti événement. muriti événement mooy murit boo xam ne day nekk ba oto bi taxaw mu dem ca biir këram sangu ba set ñëw ci buntu oto bi ne damaa bëgg a dem Poroxaan. su demee Poroxaan ne dal ba neex na, su ñibbee dootu wax dara ci Maam Jaara ba déwén. kooku bu ko ñëpp defee nañ wax dëgg dara du dox. man nag dama du raayal ndax man li may wax Sëñ Tuubaa tax ma di ko wax. te njiiti daayira itam damaa xam ne am na ci ñu sonn lool, ndax as gor su joxee kàddoom moomatul boppam. suñ ko jiitalee mu joxe kàddoom te ña ko jiital dimbale wuñ ko, suy am kersa ga tam lu métti métti da koy kersa woo rek, waaye la waxoon du ci génn, ndax as gor du wax di dellu ginnaaw. kon nag soo jiitalee nit li nga koy dimbalee mooy lay tax bu demee ci ay nawleem mën a siggi, loola loo ca mën nga def ko. loolu soxna si ne mi ngi leen soññ di leen ko fàttali, xam na ne yéen a ngi ci, waaye nee na suñu sasoo ñun ñëpp kenn ku nekk ne man daayira ba mbokk su demee ne maa jënd nag wa da nga ko mën a jënd. ndax kat nit day toog ba gee baayam faatu su xëyee jënd aw nag saraxal ko. nit day toog tey jii di alxames soxnaam am doom mu ne bu alxames yi del see ma ngénte ko. nit day toog tey di alxames mu ne bu alxames del see ma céetal, te bu ñëwee day céetal sunna la, ngénte sunna la, sarax nag moom lu baax rek la. waaye yooyee nag yëpp kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. waaye nag Serigne Touba li ñuy dajale ci moom ak di ko defal, ak soxna su baax si tëdd fii ak lim ñu ji, soxna Jaara lu mu jarul nit te di murit jarul mu koy am. dama leen wax ne leen benn jigéen tekkiwut, soxna Jaara képp a tekki. ndax jigéen ju tekki yii rek lay wax: sama doom jox na ma dépense lay wax, sama doom yóbbu na ma màkk lay wax, sama doom defal na ma kër lay wax, sama doom defal na ma tiraanga. waaye nag ki tekki mooy ki nga xam ne su ëllëgee péncam yàlla ba yàlla dajale ay gaayam ku Sëñ Tuubaa rëmmut doo texe, kooku rek la doomam tekki muy soxna Jaara. kooku moo yor astafaha. su ëllëgee ñun ñëpp moo ñuy dimbale, fi nim ñuy dimbale ci àddina noonu la ñuy dimbale ci àllaaxira. kon nag ab murit wërta nekk bañ teg ko ci ak jaat mu jëm ca boroomam muy soog a xalaat nu mu def ak Sëñ Tuubaa. waaye fii la war a xamee ni mu def ak Sëñ Tuubaa. mooy lu ñuy def ci Sëñ Tuubaa nga bañ kenn man la ci. am na ñoo xam ne dañuy toj ndawtal yi, di toj natt yi, di toj sànni yi, di toj yebbi yi, waaye duñ toj Poroxaan mukk. te fii nag lu waay am nag, moo xam ci sa wëlis, moo xam ci sa jibo, moo xam ci sa fu mu doon, na nga xam ne soxna Jaara tax nga am ko. su doon toon soxna Jaara dara du fi am, su doon toon soxna Jaara dara du fi xew, su doon toon soxna Jaara kenn du mel nenn. yéen a ngi nii li ngeen indi ci ay yére jox ko soxna si, yóbbu ko barab Maam Jaara, tekki or sànni fa, tekki lu ne sànni fa, te moom musta sol ñaari yére yu niiroo moom soxna Jaara. ngeen yor ay frigo muy sedd, ngeen yor ay layal muy nooy, ngeen yor ay robinet di biis, yor ay gaz di taal, grâce à soxna Jaara. su doon toon soxna Jaara kenn du ko def. moo tax sëñ Bay Jaxate mu gore ma ne Jaara ku doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf. moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna Jaara la gën, mboolem ku sol tuba it Bàmba la gën fopp. wax ji wér gi dem na dayoo ba àgg ci soxna Jaara bégal saw ŋàññi ron na azal, yaa jur ko jëm ca boromam woote ñëpp wuyu. sëñ Moussa Ka ne soxna Jaara ceeb ba muy waamee bokkul ak wis-wis, waaju daan nëbal tee ngaa tex ku weddi doo góob tus.
soxna Aminatu ne dogonto nag rawdatu maam jaara fii Poroxaan kon buur ya daan xare duñ dem jannatullahi waaye buur ya daan xare tam kon ñe leen doon topp duñ dem jannatullahi kon lu fi waay am lu fi waay man liggéey soxna jaara la moo tax sëñ Moussa Ka wax ne Cheikh Bamba yaamatub sërif Mbàkke bu soobee dootu soof seen xol yee war na ne gëriif maam jaara tiim na xarnu bi kon nag tiim na xarnu bi woote na ñëpp wuyu kon képp koo xam da ngaa ne ci xarnu bi soxna jaara tiim la te tiime la tiraanga joola soxna jaara tiime war ngaa fexe ba bu soxna jaara wootee nga fay ko tiraanga joojee soxna Siidey ku gore la ci loolu ndax ñun dañuy ànd ak moom te mat nañ ci moom seede te fa suñ yéene ne di ko waxal lu mu defut ndax bu ëllëgee kenn ku nekk suñu borom dalay ber jaam yi li ñuy bari su ëllëgee kulum aatim yawmal xiyaamati fardan da ngay wéet ak yàlla ba jàpp ne yow képp la yàlla bind kon lu ñuy waxal nit da koo def moom mii de ànd nañu ba tàyyi ci aw yoon am na ko wax ci taalif bi kon ay mbiram nit ñaa ngi koy chiffre di wax addiyam yu rëy ak yi muy def te fekk na sax man naa am du ko man ndax ndeke sëñ Tuubaa dañ koy defal luñ munut ndax moo ne ku ma defal loo man ma defal la loo munut soo ma defalee lu ma munut ma defal la loo jomb moom nag defal na sëñ Tuubaa lu munut te man am xam naa ci lu wér-wér waaye sëñ Tuubaa defal na ko tam lu ko jomb ndax mbooloo mii ñii yaakaar Cheikh Issa Diène ñii yaakaar sëñ Abdou Lahad ñii di ay kilifa kenn ku ne ci barab kenn ku nekk ne soxna si yow la daa fekk ne dafa def la mu war a def rek sëriñ Muntaxa tam moo ko seere moom mii nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit sëriñ Muntaxa maa toog gaa yu bari toog mu ne soxna maam Issa mii su fekkoon soxna jaara imaam la war a jiite ji mbooloo mi su soxna jaara amee ngant fu soxna jaara doon taxaw soxna maam Issa mën na faa taxaw te sëriñ Muntaxa wa maa yantixu anil awa du wax mukk ci bànneex loola nag yàlla yonent bi la ko waxoon waaye gaa yu baax yi doon nañ ko ci moom beneen ba sëñ Muntaxa wax ne soxna maam Issa day ci tawfiixu sëñ Tuubaa gi la juddu waaye am na ci jagleeg boppam te tawfiix sëñ Abdou Khadir nee na dafa néew di néew ba yàlla ñaari yoon la ko tudd ci alxuraan waaye moom am na tawfiixi sëriñ Tuubaa su ko neexoon muy def li ay moromam def di woote li ay moromam di woote waaye nag dafa woon loola ginnaaw dëgmal sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa moo gën a neex lu ne moo tax may wax ne bépp système ci kaw suuf bu nit di mos système boobee dalay sàppi dalay soof ba mu des sëñ Tuubaa képp moom ngay mos bët bu set muy gën a neex nga di ko tàqamtiku di ko wanaasu di ko soxlawaat kon nag sëriñ Tuubaa moom ii kenn la nañ ko kennal te gëm ko te wóolu ko te yaakaar ko te nangu koo liggéeyal lu ñu def nag lu may loolu muy gëm sëñ Tuubaa wóolu sëñ Tuubaa jàpp sëñ Tuubaa bañ ko ba defuñ dara li may jeexale nag mooy bokk yi soxna si Porokhane ji 2022 ma ne nañ ma déglu Porokhane 2022 dañoo dem ay dëkk yu bari ba ñëw Porokhane fii ñu dem fanaan kër góor yàlla mbay ba ñu reeree ba pare soxna si woo ma ñëw mu ne ma Abdou Lahad ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëgg nga wax ne fii ma nekk tey ci Porokhane ni ren jii tuddi naa ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wax ne na ñëpp maase ci xotti noir ak blanc su guddee ñu duggee ko ci baas bi góor yàlla mbay mii fanaane sikkar ba bët set man nag ma daa di xam li tax soxna si def ko xam ne la soxna si def ko sëriñ Muntaxa ren jii moo jàpp ñaari bis ne ñaari bis yi jagleel naa ko Cheikh Ibrahima Fall damaa bëgg ñu delloo ko njukkal ndax lim def ci turu yàlla ci yoonu murit yàlla wërsëgu kenn te alxuraan moo ne tudd yàlla moo gën a màgg bis boobu mu am ci cër ñu jox ko kafe ga boole goog kuréel goo xam ne sëti maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu def liggéey ba jeex liggéey ba rafet sëriñ Muntaxa sant ko mu ne nag loolee la bëgg a firndeel ndax sëriñ Muntaxa bu demee ba àgg ci ne day delloo njukkal Cheikh Ibra Fall kon soxna si nee na taalibe yi matu ñoo wax ndax benn sëriñ am mooy sëñ Tuubaa waaye Cheikh Ibra Fall nag mooy taalibe sëñ Tuubaa murit bu sukk jébbulu Cheikh Ibrahima sa sëriñ loolu na leer Cheikh Ibra moomu nag ñeenti mbir laa ciy wax yu mu am ci sëñ Tuubaa yu kenn amut sëñ Tuubaa dane Ibra Fall teg na ma foo xam ne Abubakar Siddiq tegu fa woon rasulullahi ñu ne ko loola noo ñu koy waxee mu ne Abubakar Siddiq dafa gëmoon rasulullahi suy julli muy julli suy woor muy woor suy natt asaka muy natt asaka suy aj màkka muy aj màkka Cheikh Ibra Fall nag bi mu ñëwee dama ko won julli won ko woor won ko asaka won ko aj màkka mu ne ma Ahmadou Bamba yow mi xam yàlla féetal ak yàlla man mi la xam ma topp la foo jëm yóbbaale ma jox naa la sama bopp jox naa la samay bokk jox naa la sama diine jox naa la sama njaboot
Cheikh Ibra Fall nag ñu jëw ko ne amul bopp amul diine. Cheikh Ibra Fall am benn taalibe bu mag bu ñuy wax sëñ Yaaram Mbay ñëw wax ko ne ko taalibe yi dañ lay jëw mu ne ko Yaaram lu ñu may jëwee mu ne ko dañoo wax ne amoo bopp amoo diine. mu ne ko mbaa xeexu leen mu ne ko ah Fall loolu kuñ ko wax sa kilifa nga xeex mu ne ko bu mu leen jaral xeex ah daan ne ko Yaaram mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba ma gisagul Serigne Touba booba amoon naa diine waaye bi ma gisee Serigne Touba xam ne Serigne Touba moo gën ñëpp diine ëpp ñëpp diine damaa jël sama diine tàbbal ko ci diine Serigne Touba. mu ne ko bopp nag ndax bopp moom ku ne war nga koo am mu ne ko bopp tam amoon naa ko waaye damaa xam ne ku am bopp su ëllëgee yàlla bàyyi la ak sa bopp moo tax ma bàyyi sama bopp jébbal Serigne Touba sama bopp ak sama njaboot. kon Cheikh Ibra Fall amoon na diine waaye diine Serigne Touba daa gën diine yi mu tàbbi ci diine Serigne Touba te diine Serigne Touba ñaar la mooy jëf jël. li nga jëf rek ngay jël loo jëfut doo ko jël te aaya alquran la mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Cheikh Ibra aaya boo xool ci alquran gis ko ci inna lasina istora minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. kon nag loolu moo tax soxna si roy aw doxinam xemmem ko ba bëgg koo defal teraange bi mu ko defal. Sëriñ Muntaxa nag dama ne leen kuy am xam-xam moo la ko ëppale kon bu nee Cheikh Ibra Fall dama koy delloo njukkal daa bëgg nit ñi dalal seen xel ci Cheikh Ibra Fall ba kenn dootu xalaat di dëkkal Cheikh Ibra néeg bu mu dëkkut lu may muy nitu yàlla koo xam ne dafa jëm ci yàlla jaar ci yonent bi waaye ba mu demee ba ci yonent bi dane ko yow kat li ngay baax ba du ma sa kilifa dellul dem ci sa kilifa mooy Ahmadou Bamba. moo tax Cheikh Ibra Fall mas na xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murid di aw ba raw pexe marid ba am ngërëm bari murid te dootu ree di tex-texi mu dem Tayba Ndakaar ngir dégg Bamba di ko xaar seet na sëriñ Tayba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba bët setee ba tisbaar Maxtaar Touré fa jaar leeram ko wan ko ay pexe Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay texe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foo fexe asalaamaaleykum wa rahmatullah. dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaara ki